أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا. mbokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi al xalifatul aam di tariqati muridiya al cheikh Sayid al Muntaqa ibnu cheikh Mouhamad al Bachir di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu sóob ci liggéeyal ko maam bi teet jëm màggale ko di ko ñaanal bépp julit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa seen YouTube Kennel Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo dikkaat ak yéen ba tey ci yóbbalu bés bi. démb ñu tolli woon ci fi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa di waxe ni sib nañ ci jaam bi kat mu toog bisu lëmm boo xam ne tijjiwul kaamil alxuraan xool ko ngir njariñ yi nga xam ne moo ca nekk. mun la ki nga xam ni dafa xool alxuraan suñu borom dina ko musal moom ci ay bët yu naqari wala ay bët yu metteeg yooyu, ndax daf ni waman li quraanin xaraa bin nazari mataahu rabbul wara bil basar. waaye nag nee na du yam foofu mu xaffifan an walidayhi fil azab wala yakuna li shirkin fintisaab. nee na suñ boroom du ko yamal rek ci muccal ko ci ay bët yu naqari wala dara, waaye dina ko defal di ko oyofal ay mbugalu bàmmeel bu fekkan sax ay ci ay waajuram bu noonu te dañoo nekkan sax ay bokkaaykatu yàlla. mu doon wax ba tey naan fa adamu nazari kulla yawmin fi mushafin kuriha inda al qawm. mu ni bañ a xool ab kaamil ci bisu lëmm daal sib nañ ko ci nit ki. ci ñu ko wax mu ni boroom xam-xam yaa ko wax. mu ni ngir is nazratun waxidatun fil mushaf tuaddu qurbatan bi xawli salaf waxtalafu hal afdala tartil aw aksuhu kullun lahu dalil. nee na daal nee na benn xool boo xam ni tijji nga ko kaamil alxuraan xool ko dina la may lu bëree bëri ci ay mucc nga, waaye dina la mujj bay lu bëree bëri ci ay tedd nga ak teraanga. ndax benn xool boo xool rek dina tax suñu borom man muccal la ci bët yu metti wala bët yu am ay jafe-jafe wala say waajur mu jéggal leen donte sax dañoo nekkan ci ay bokkaalekat dañoo nekkan ay bokkaalekat. muy nag wuute lan ci jàng mi ñii ni jàng mi baral ko ak diiwal ko ban moo ci gën, ndax daf ni waxtalafu hal afdalu tartil aw aksuhu. ndax nee na wuute na ni daal ndax di baral njàng mi wala di ko diibal ban moo ci gën. ñii ni diibal bee gën, ñii di te baral ko moo gën. ñi ni diibal ko ñi ni baral ko moo gën nee na fi sukkandiku dina sukkandiku ci aaya bi yàlla wax warattilil qur'aana tartiila. mooy na ngeen jàngal xuraan di ko ci jàng-jàngin mu tegg nu fu diib daal nee na ñoom no foofu lañ jàpp ni moo gën. ñi ni nag di ko baral moo gën ñoom dañoo sukkandiku ci aaya bi yàlla wax wa zakirina allaha kasiran wa zakirat, maanaam di leen tudd alxuraan yàlla ji di leen ko tudd lu bëree bëri. comme noonu nee na ñooñu foofu lañ teg ni di ko baral moo gën. mu ni daal lépp daal li ci ëpp solo daal lakin imaadul amri wal qasdi ajal huma tadabburu tafahumu ajal. ne li ci ëpp solo daal mooy seetantal gi daal ñooy yëpp daal boo ci def baax na, waaye li ci ëpp solo daal mooy na nga fexe ba génn maanaay seetantal ko daal. ndax fa tafaqu turran ala kawnihuma sunnatal xayra xalq laa tansahuma. nee na ñaar yëpp daal lu ci mënti xew daal loolu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy baral gi baax na, diibal gi baax na, waaye daal li nga xam ne mooy farata ji te ëpp ci solo daal mooy na nga fexe ba yow mi nga xam ne yaa koy def yaay baral wala yaay diibal nga fexe ba la ngay jàng nga seetantal ko génne maanaaya ba am dégg-dégg ba lépp set daal nga bañ caa tëb dara. comme daal loolu la digle moom. ndax nee na kon buñ déggoo li ñu wax mooy daf ni ñii dañ ni alxuraan boo koy jàng nga diibal ko moo gën, ñii ni nga baral ko moo gën. ñi nga xam ne dañ ni nga baral ko moo gën danoo sukkandiku ci aaya wa zakirina allaha kasiran wa zakirat. ñi nga xam ne dañ ni diibal ko moo gën danoo sukkandiku ci warattilil qur'aana tartiila. Sëriñ Tuubaa nag ni ñaari yëpp daal li ci mënti xew daal mooy na nga fexe ba boo koy jàng moo xam da nga koy diibal wala da nga koy baral da nga fexe ba génne maanaam na nga fexe tamit ba setantal njàng ma ba nga xam doo ci def dara. nee daal moo ci am solo ndax fat nee na ñaar yëpp daal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fat tafaqu turran ala kawnihima
sunnata xayri xalq laa tansawma ndax wa afdalu naasi allazi taallama quran rabbihi wa xayran allamaha mu ne ki gën ci nit ñi mooy nga xam dafa jàng alxuraan yàlla joo pare di ko jàngalewaat comme ni ko yonent bi waxoon ci xadis ba rek xayrukum man taallama alqurana wa allamahu moom la jëlaat rek ki gën ci nit ñi daal mooy ki jàng alxuraan yàlla joo pare waaye di ko xamlewaat kon daal mbirum alxuraan daal mi ngi noonu fi ñuy yóbbalu daal mu nekk noonu kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ñu tënk rek mooy nee na sib nañ ci jullit mu xëy ba ngoon jot a tijjiwul kaayam alxuraan xool ko ndax bu ko xoolee am na tuyaaba yuñ ko ci suñu borom bindal waaye dina tax suñu borom muccal ko ci ay bët yu naqari wala ay bët yu metti wala lu mel ni moom waaye dina tax tamit suñu borom jéggal ay waajuram donte sax danoo nekkan ci ay doon nekkan ay mokkati ay bokkaalekat fekkee da leen mbugal ci bàmmeel dina leen jéggal ngir dina oyofal mbugal ma ngir tijj ba nga tijji kaayam ba xool ko muy wax ba tey ni ñii nee nañ jàng alxuraan biral ko moo ci diibal ko moo ci gën ñii ni baral ko moo ci gën waaye nag nee li ci ëpp solo daal mooy ñaari boo ci mën def nga fexe ba génn maanaam nga setantal ko loolu daal moo ci ëpp solo kon daal tënk baa ngi noonu ñu ngi jégg lu baax a baax di wàccee foofu suñu kàddu bu si waak jàmm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu